mbooloo mi ñoo ngi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi am mbégte trop pour ñëw ci suñu sëriñ suñu xarit suñu kilifa boo xam ne dafa am fu mu ñu féete pour di ko nuyu toujours mais surtout di feddali kóllëre suñu digganteeg moom parce que daf ñu féete fu ne te du ko wane du ko waxe du ko doxe kilifa nag noonu lay mate moo tax ñu ñëwoon tey pour ziar ko pour jéggalu ci yéex a ñëw bi jaltu jamono la ñu koy jéggalu bu baax di ko wax nag ni bëgg nañu trop tey pour fekk ko fi mu recevoir ñu nii mu ko defee parce que moom su diine ji di dëgër ci réew mi dafa bokk ci piliers yi nga xam ne ñooy tax ñun ñiy jullit ñu gën a gëm ñu gën a doylu ñu gën a jàpp ñu gën a bëgg lii nga xam ne moom la ko ay waajuram dénk ati at macha allah mu di ko doxal de manière remarquable dañuy ñaan yàlla rek yàlla lafal ko cat te gën ko dëgëral gën ko iir gën ko aar parce que loolu dong la ñu soxla ci suñuy sëriñ li ci des suñu maam yi ñoo koy mottalil mais ñu di ko ñaan yàlla di ko lafal cat parce que nag taxawaayam ak melokaanam dafay dalal xel maa ngi naan ko kontaan naa trop ci précision yi nga def ci semaine bi passée parce que loolu mooy dalal xelu njaboot ak taalibe ngay toog ba ci yàgg sa sëriñ wan la yoon gindi la gàgganti la mais surtout dalal sa xel dooleel la yal na la yàlla fay taxawaay en tout cas bég nañu trop ci lii parce que dañu ñëw lii ñu dëgmal nag suñu maama ko liggéey moo tax ba ñu di leen féliciter ci li ñu jël màggal gi def ko mu bokk ci patrimoine immatériel ndam lu rëy la tiitar gu rëy la pour képp kuy jullit képp kuy Sénégal donc ñu leen ci ndokkale di leen féliciter parce que xam naa ni seen liggéey la yéen a ko dox yéen a ko taxaw di la ñaan nga jottali Sëriñ Muntaxa suñuy ñaan suñuy sant suñuy ziar parce que moom dafa nekk kilifa goo xam ni royukaay la nga santal ñu ko gërëmal ñu ko waxal ñu ko ñu ngi koy ñaanal yàlla gën a dëgëral tànk yi bàyyi ko suñu kanam yow it ñu sant la gërëm la màggal la ci turu ñun ñi fi ñëw tey mais dañ ñëwoon rek seet si suñu sëriñ ak suñu xarit di ñëw profiter ci aussi pour ziar ak ndokkeel ci màggal gi ñu dugg bi ñu jëm en tout cas ñu ngi lay gërëm Mbàkke di la sant di la ñaanal yàlla ñi ñu àndal nag ñëpp say taalibe lañu Badara ak Moussa Tine Seydina mooy ki bees ki nga xamul moom mooy meeru Yoof mooy taxawu bi ñuy defaraat xale yi nga xam ne ñoo jébbi mooy maire depuis 2022 alors ñoom ak seen génération moo tax tey ñu ànd ak moom fii pour mu nuyoo waa kër maam Limaamu la waaw moom waa kër maam Limaamu Laay la sët la normalement sëriñ la mais dama koy tooñ en tout cas Mbàkke ñu gërëm la sant la ci lii nga ñu defal du lu ñu bett mais dañuy gën a da nga ñu gën a sas pour yoon wi ñu nekk ñu gën ci taxaw en tout cas yàlla na la yàlla fay sa xol fay la sa jëf yàlla na say maam gën a kontaan ci yow mission bi nga continuer ko ak ndam di la gërëm di la sant merci beaucoup
asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xalifa Ababacar Sall di njiital parti ñu ngi lay delloo ak nuyoo bu baax ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, te buñ ci tuddee sëñ Badara Baro mi nga xam ne surtout Cheikh Ibra xam nga ni mu demee ci yoon wi di sa kóllëre di suñu wóllëre, ak sëñ Moussa Tine mi nga xam ne moom tamit ñëpp xam nañ taxawaayam ci biir yoon bi, ak sa maire bi nga tudd mu bokk ci njabootu maam Limaamu Laay ak mboolem njëriñ ñëpp ku ma fàttewut buñ la xasee tudd rek mën naa yóbbaale lépp. kon ñu ngi lay delloom nuyoo niñ ko daa defee rek di la jottali kàddu yi cant ak ngërëm ak kàddu yi yeesal kóllëre gi, ndax wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan. te yàlla def na li ñu Sëriñ Tuubaa digal rek te muy waxi suñ borom mooy booy jàppantee kóllëre nit na ngeen ko def ngir yàlla, ndax daa waxoon ne bépp ànd boo xam ne yàlla rek a tax alhamdulilahi rek a ci mujj. mu ne bépp ànd boo xam ne nag àdduna tax inna lillahi rek a ci mujj. mu ne ñaar bu ñu àndee nañ ànd te yàlla tax, ndax bu àdduna taxee nag kenn kaay nax moroom ji te bu ka ca des yow ànd ba jeex. yow nag yàlla def na li la boole ñun mooy ak cofeel ak kóllëre, ñoo ànd ngir yàlla. cofeel dox ci sama digg ak yow nga jàpp ma lool bay digal sax ñi ma àndal ci liggéey bi naka jekk nga leen di wax naan sëñ Bass yéen ñi nekk ci ginnaawam di ko ànd ak moom liggéey bi dee leen ko gën a jàppale, ndax bu ngeen doon xam bi mu yoree liggéey bi léegi li mu yokk ci yoon wi rawatina sama maas yi nga xam ne lu bari xamuñ ko woon, kon da ngeen ko gën a taxaw. loolu yàgg na di leen ko wax ci biir ci fu ma ne wut. bu loolu lépp jàllee itam nag jàpp gi ma jàpp ci sa biir xol ak ni nga ma téye kóolute gi dara ump ma ci, te loolu du wàññi ko mukk. loo jàpp ci ñun rek jàpp nañ ci yow lu ko ëpp, ndax gisuñ ci yow dara luñ lay yabe, gisuñ ci yow dara luñ lay xeebe. kon nag ñi ngi fedd li diggante boobu bu baax a baax di la sant itam nag di la gërëm, ndax sakk jëf baaxut. nit bu la lebalee lu baax rek war nga koy leeral, ndax man képp ku may sant ku ne rek ku may jàpp ku ne le Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek foofu laa teg sama tànk. daa waxoon Abdou Diouf sax la woon, képp koo xam ne gis na ni nga fonk Sëñ Tuubaa teg Sëñ Tuubaa ci kaw dañ la diisal gan, waaye nag kuñ gis nga woyofal sëñ bi nag yëgatuñ ne yaa ngi ci kaw suuf. man nag ci lu ma wóor xam naa cër bi nga sédd yoonu murit, xam naa cër bi nga sédd Tuubaa, te waxoo ko réyam ci waaye danga koo jëfe. firnde ji it bokk na ca mooy bi ngay nekk maire Ndakaaru Masaalikul Jinaan at mu jot da ngay yëkkati addiye yóbbu ko fa te doo ko publicité doo ko wax. ba ci 2013 du ma ko fàtte, nga ànd ak Sëñ Bay Touré fekk ma ci sama kër ci Dakar 2013 ne ma dama bëgg Masalik ni mu toll ci Sénégal ak ci yoonu murit ak l'islam jëpp ko bokk, bëgg naa faa def assainissement, def fa éclairage public, def fa ay tali. ba nga ma ko waxee ma ne daane ma nag ñun nag ni ñu président Senghor yare mooy lépp lu ñuy jëf rek dañ koy jëf, rawat na lu jëm ci këri diine yi xam na lu ñu war def la, waaye duñ ci wut communication. ba nga ma ko waxee man mii maa ne la kat jëf ju réy nii toll nii du la ñuy xumtoo, ndax danga koy def ngir yoonu murit, def ko ngir Sénégal, def ko ngir àdduna si.
kon bis sàngam nag ma fekk Masaalikul Jinaan maag Sëriñ Bakk yu fay nga ñëw leeral yéene ji nga xam ne am nga ko fa booba sa ñaareelu mandat ak segut booba élection yaa ngi jub te la nga yéene woon lépp noonu nga ko àndee ñoom ba yàlla def nga jeexal foofu kon nag loola jëf la joo xam ne duñ ko fàtte bu mukk fàttali ko naa itam ci biir bi nga nekkee maire Dakar mel ni mbokkum taari bi ku ñu xam ci yoon wi amoon benn station war a am autorisation boo xam ne maire bee ko war a def waaye mu topp ci ay at mu jafe ba mu ñëwee wax ma ko ne ma ci loxol xalifa la nekk ma ne ko bu dee moom de bu dee lu mën a nekk dana ko def ma yëkkati sama téléphone woo la nga ne ma naru moo ko woon def ndax foofa dafa xaw a jege kër yi waaye ndegam sa kàddu dugg na ci danaa ko def ngir yow boobu ba ndëgët na noonu rek nga àndeek man kon cant ak ngërëm ak ñaanal bu baax yàlla suñ borom sàmb la gën a gindi sam xel gën laa taxaw gën laa jàppale ñu ngi la koy ñaanal bu baax te muy ñaan gu dugg suñu xol asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu